asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax damaa ñëwoon rek tey pour def benn leeral bu gàtt gàtt ci vocal bi nga xam ne benn waaye def na ko ci Facebook ci WhatsApp bi di ko envoyé di ci corriger xasida ak Taysiroul Assir nga xam ne moom la sëñ Tuubaa bind maanaam sëñ bi la doon corriger léegi nag déglu leen vocal bi li mu wax moom. أي عزة العرب سابق العرب وأفصح العرب أنفس العرب لا إله إلا الله. moom li ko jaaxal mooy nee na wa anfasil arabi wa saabiqul arab la xamul lan lay tekki na nee na moom la kan mooy saabiqul arab loolu la wax te bayit bi sëñ bi dafa wax ni ay izzatil da doon tàgg yonente ba yàgg mu ni xam nga xasida ak Taysiir ni ko sëñ bi waaye moo day waar maanaam da doon junj turu yonente bi rek di ko tudd di ko junj ba yàgg mu doo koo tudd bi mu koy junj nag daa jékki-jékki mu ni ay izzatil arabi saabiqul arab maanaam ki may wax mooy ki gën a tedd ci arab yi ki may wax mooy moo nga xam ne moom ma jiitu arab yëpp ci lépp nag moo leen jiitu ci xam-xam jiitu leen ci askan jiitu leen ci lépp léegi waa ji nag moom loolu la mënul dégg te ñoom ñii ñooy def loolu ñoom yonent bi dañoo bëgg ñu jàpp ko comme benn nit simple koo xam ni moo ñëpp ñoo yem moo tax xasida ak burdu ñi leen koy def nee nañ xasida ak burdu kenn waru koo jàng ñoom ñi ñoo koy wax nee nañ parce que xasida la boo xam ne nee nañ dañ cee tagg yonent bi tagg yoo xam ni mérité wu ko ñoom loolu lañ wax moo tax ñu ne xasida gi bokkaale yàlla la moo tax ñu ñëwaat tey fii fi sëñ bi tagg yonent bi ci gën gaa rafeti tàgg ñoom ñu jukkiwaat bayit yooyu ñëw ni lii ni saabiqul arab moom mooy kan saabiqul arab lu leer la bayit bi amul dara lu sax dafa leer naan léegi beneen bayit bi mu doon waxaat moo nekk nii déglu leen ko bika jazaan minka ya karim wa minhu wa shukra bihi arum al urwatil wusqa zakiyi al a'la ya man hadahu hadiyan wa a'la xam na al urwatil wusqa moom lan moo ko jar moom du ko xam ndax nee na al urwatul wusqa lan moo ko jar mooy li ma leen waxoon sànq rek suwaat xam ko moom soriwul suwaat mu xam ba pare bëgg a lëre ñi nga xam ne ñoom ñoo xamul ñaar yooyu rek moo ci nekk al urwatul wusqa li ko jar moom tuuti na ci xam ko du ko xam ndax benn bu fekkee am njàngam sori na tuuti Ibnu Malik dafa wax ci alfiya ni mooy téere bi nga xam ne moom moo gën a mag ci téere grammaire arabe yëpp mu ni wax xas su ma ya'lamu jaa'izun kama maanaam loo xam ne ñëpp xam nañ ko bu la neexee nga xas ko ci grammaire arabe loolu nag du ma ci sori parce que la jar urwatul wusqa moom tuuti na ci xam ko ndax sëñ bi li mu wax dafa leer dañu sama bind mii lawhul mahfuz laa koy toxalee waaye laa yamtari fiihaa nabiyyun yaqilu maanaam ku xam te ràññet la du ci am dara lu muy weddi nabiyyun yaqil mooy dangay gis parfois nit jàng ba pare ñu ni kii lii du mu jàng don la ci moom nabiyyun yaqil mooy loolu mu ni ku jàng ba am ba toll ci dayo bi du corriger li may bind mukk mais ñoom ñii la ñuy def ñoom yonent bi dañoo bëgg ñu jàppe ko benn spécial nit boo xam ne moo ñëpp ñoo yem chaque jour ngeen gis ñu weddi ku tagg yonent bi taggin bu rafet rek ñu jóg dal ci sa kaw ni la tagg gi nga ko tagg yonent bi mérité wu ko ndax yonent bi simple doomu aadama kese la mais man nag dama noon du ma ko tontu man dama noon waa ji du ma ko mës a tontu mais comme ñun dañoo am benn daayira boo xam ne daayira ahlu Taysiroul Assir la tudd ñu bëri dama envoyé message ni ma vocal bu waa ji il faut ngeen wax ci pour dindi xelal nit ñi dama noonu nag jaru ko parce que kii li muy def li muy wax moo ko tey mais noonu daal la demee bu vocalam bi bu mu déranger kenn moom soit amul xam-xam soit mu xam ba pare bëgg lëre ñu xamul loolu rek la waaw waaye li mu fi wax saabiqul arab loolu xanaa ñi def primaire xam nañ saabiqul arab moom ñëpp xam waaw moo tax jarul muy déranger kenn vocal bi jarul muy déranger kenn voilà moo ko tey li mu def